moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na asamawaati asamaan yi wal arda ak suuf fii sittati ayyaamin juróom benni fan mu tegoon ca ci saa yi jàngoon ci ginnaaw wa maa massanaa min lughubin te ci coono fekkuñu ci nag summa topp istawa mu yemoo ala al-arsh ca kaw gàngu naa yam nga loolu it ak dégg la am na koo xam ne moom dafa yaakaar ni arsh dafa nekk béréb boo xam ne nii yàlla moo cay toog kooku xelam soriwut ndaxte yàlla moo jomb na ci moom béréb di ko mën a àttan wala béréb di ko feesee yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem amul nit lu ko àttan ba tax na kon munta nekk ci kaw benn béréb de imaam Malik biñ ko laajee ne ko istawa ala arshi mooy lan moom dane woon al istiwaawu moom arab la xam nañ ko mooy lan waaye naka la yàlla defee istiwa ci kaw arsh ga nag mu ne loolu moom dañ koo réeree Malik ak ku dul Malik it xamu ko te laaj gi nga laaj nag moom bidaa la yow yaa ko njëkk a laaj kenn mus koo laaj te nag ne waa ji fitna la génnee leen ma ko ci béréb bi ñu daal di génnee waaja kon al istiwaawu moom nañu xam ne lu am la ne yàlla wax na ko naka la nekkee nag kenn xamul moom moo ko xam de yàlla moo xam maa li nga xam ne yaliju day dugg fil ardi ci suuf wa maa ak loo xam ne yaxruju day génn minhaa jóge ci suuf yàlla moo ko xam wa maa ak li nga xam ne yanzilu day wàcc mina samaa yi jóge ci asamaan yàlla moo ko xam wa maa ak loo xam ne yaxruju day yéeg fiihaa jëm asamaan lépp yàlla moo ko xam te yàlla moomu nag nga xam ne xamu leen ko yàlla mu ne wa huwa te moom yàlla maakum mi ngi ànd ak yéen aynama kuntum fépp fu ngeen mënti nekk mi ngi ànd ak yéen kon mi ngi ci béréb bu ne waaye nag yow yaa ko mënta gis wallahu yàlla basirun aji xam la bi maa ci li nga xam ne taamaluuna di ngeen ko def lahu ñeel na ko moom yàlla mulku samawaati nguuru asamaan wal ardi ak suuf wa turjaa def na delloo al umuuri mbir yëpp ilallaahi jëm ci yàlla waxoon nañ ko ci ginnaaw mbir mu ne boo ko delloo ca la mu jóge woon da ngay dem ba lépp rek delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala moom rek moo nekk dara newut lu mooy moom yuuliju yàlla moomu mooy dugal allayla guddi gi fi nahaari ci bëccëg gi wa yuuliju yàlla mooy dugal annahaara bëccëg gi fi layli ci guddi wa huwa moom yàlla alimun aji xam la bi daati suduuri ci li nekk ci dënn yi aminu gëm leen te sax ci gëm googu billaahi ci yàlla wa rasuuli ak yonentam wa anfiqu te ngeen dundale mimma ci li nga xam ne jaalakum yàlla def na leen mustaxlafiina ngeen nekk ñu ñuy wuutal fii ci moom alal ji nga am bi nga yore bul yaakaar ne yaa ko moom yàlla mu ne dama la cee wuutal rek balaa yàgg ma jëlee ko ci yow jox ko keneen wala balaa yàgg yow nga jóge fi keneen jëlee ko ci yow kon dañ la fee wuutal rek falladina ñi nga xam ne amanu ñoo gëm minkum ci yéen wa anfaqu ñu dundale ñooñu lahum ñeel na leen ajrun yool kabirun bu yaaji màgg wa maa lakum loogi yéen laa tuuminuuna du ngeen gëm billaahi ci yàlla war rasul te yonent bi yad'ukum mi ngi leen di woo li tuuminu ngir ngeen gëm bi rabbikum ci seen borom wa qad axada te jàppoon na miisaaqakum seenu kóolare in kuntum ndem nekk ngeen muuminiina di way gëm huwa moom yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne yunazzilu day wàccee ala abdihi ci jaamam bi ayatin ay aaya bayyinatin yu di way biir li yuxrijakum ngir mu génnee leen yéen nit ñi min azulumaati ngeen jële ci lëndëmu kéeféer ila nuuri jëm ci leeru gëm yàlla wa inna allaha naka yàlla de bikum ci yéen la rawufun aji ñëwete la rahimun aji yërëm la mu leen wa maa lakum loogi yéen allaa tunfiqu ba du ngeen dundale fii sabilillahi ci yoonu yàlla walillaahi ne ñeel na yàlla miiraasu samawaati donuk asamaan yi wal ardi ak suuf laa yastawi du yam minkum ci yéen man koo xam ne nii anfaqa dafa dundale alalam min qablil fatxi njëkk fatxu makka wa qaatala mu xeex ànd ak yonent bi kooku yamut ak keneen ulaayika ñooñu azamu ñoo gën a màgg darajatan ci daraja min alladina ci ñi nga xam ne anfaqu ñoo dundale seen alal min baadu ginnaaw fatxu makka wa qaatalu te ñu xeex ci yoonu yàlla ànd ak yonent bi waaye wa kullan képp kenn ci ñaari kuréel yooyu waada dël na ko wallaahu yàlla alxusna ajjana wallaahu yàlla xabirun aji dañ kumpala bi maa ci li nga xam ne taamaluuna di ngeen ko def man dalladi ana kan mooy ki nga xam ne yuqridu day lebal allah yàlla qardan bor xasanan bu rafet loolu nga déggee ci ne li tax ñu tuddee ko bor yàlla amul kenn koo xam ne dina ko lebal dara ndaxte borkat mooy ki nga xam ne daf la ko war a fay kon lu tax ñu tuddee ko bor loolu mooy ndaxte yàlla dafa bëgg yow nga wóolu ne lii ngay def dinañ la ko fay loolu rekk la
waaye du lu war yàlla ne yàlla moom dara waru ko. yow mi nga xam ne nag yaa ngi dundale ci yoonu yàlla yore sa tuut di ko jox faqiir bi wala nga koy jox ki nga xam ne mooy miskin bi wala ki ko aajawoo jamono ji nga ko koy jox yàlla mu ne bi nga ko jëlee ci sama loxo man yàlla nga ko teg moo tax am na ko naan am yàlla jox la waaw bu fekkee ni kiy joxe yàlla la ki koy nangu yàllaa koy nangu kon yow ana nga ci yow doo ci dara moo tax Aïcha radiyallahu anha dafa am benn bis am kuy ñëw di yalwaan mu jël lim koy sarax ne ko am ba si yàgg mu dellu si waat jël lim koy jox daal di ciy tuur tuuti parfum gëtt bi mu ko joxee nag mu ne ko nag léegi am yonent bi mi ngi koy gis mu ne ko waaw lu tax lii mu ne ko damaa xam ne bu jógee ci sama loxo bala moo egg ci loxo ki ma koy jox ci loxol yàlla lay jaar yonent bi nag al aana faqihti ya Aïcha léegi nag dégg nga fiq kon ñëpp tolloo wuñ ci mu ne man dal ladi yuqridu llaha qardan xasanan ana kan mooy ki nga xam ne dangay lebal yàlla bor bu rafet boo ko defee nag yàlla moom bu la koy fay fa yudaa'ifu da koy ful lahu ñeel ko wala hu ñeel na ko ajrun yool karimun bu di aji tedd yow ma tara bés bi di nga gis almuminina jullit yu góor ya wal muminaati ak yu jigéen ya yasaa ña ngay dox nuuruhum seen leer bayna aydihim mi ngi ci seen kanam wa bi aymanihim mi ngi nekk ci seen ndeyjoor ñi ngi naan leen bushraakum mbégte am leen ko kat al yawma tey jannaatun ay ajjana ngeen di dugg tajri dina daw min taxtihaa ci suufam al anhaaru yonde yenti xaalidiina way béelu lañ fiihaa ci ajjana ya yàlla mu ne daalika loolu nag huwa moom alfawzu mooy texe al azim bu daa ji màgg. bismillah aqimu salaat. الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi def ñaar ñu doon defee inshallah rabbil alamin dañu ñaanal sëriñ bi jàngale doon jàng fatiha salatu ala nabi falaxi ak naasi ayatu kursi salatu ala nabi ñaan ko yàlla fanu gudd ak wér gu yaram lool ci barke alquranu karim ñaan laale Muhammad Amin moom itam yàlla ko yàlla dëgëral ci barke alquranu karim barke weeru koor nañu def ñaan
alhamdulilah mbokk yi ñu ngi fàttali kan ni ñu doon dajale pour lu ñu am bu téere bi jeex lu ci waay mën mu defal ko boppam. téere yi sëriñ bi doon waxtaane yëpp ko soxla muy ci Oustaz Ahmad Ly am na français am na arab su ko defee kenn ku nekk bu góorgóorlu dañu góorgóorlu ci carnet fii téere baa ngi jeex dañu fexe at bu nekk li ñuy am ëpp la ñu amoon ci déwén sa lii sàkkuwul ko ci kenn ñun la war nit day xam la ko war nañu góorgóorlu di dajale suñuy weccet su bés ba jeexee ñu def ko siyaare ci moom alhamdulilahi rabbil alamin yaakaar naa fii ku fi ñëw rek nga sant yàlla bu baax ñun ñëpp dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yàlla mu ne bis penc mooy bis bi nga xam ne naafeq bu góor bi ak bu jigéen bi dañuy wëlbati ko ci jullit bi naan ko xool leen ñu ndax ñu am ak leer di xam fu ñuy jaar te loolu la yàlla waxoon léegi ne jullit bi moom ak leeram day nekk ci kanamam muy xool di xam fi muy jaar ndaxte bis boobu leer du am ñun li ñuy jëlee ak leer di gis mooy jant bi ak weer bi te yàlla jëlee na leen fi kon bu ñuy dem bay yéeg siraat kenn ku nekk leeru jàmm yàlla ga nga amoon moom moo lay niital ngay xam fi nga jaar jullit ya nag bu ñu yaaree ci kaw siraat di jéggi di jàll bay dem naafiq yi ñoom it dañuy am dara ci leer waaye ndekete leer googu du leer guy sax ndaxte dañuy dem ba si yàgg rek leer ga ni këmm fay yàlla doon leen fayee nag seenu naafiq moo tax leer ga bu fayee ñu wëlbati ko ci jullit naan xool leen ñu ndax ñu am ak leer moom la yàlla di wax naan yawma yaqulu bis ba dina wax almunaafiquuna naafiq yu góor yi wal munaafiqaatu ak naafiq yu jigéen ñi ñi ngi wax lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu ñoo gëm ñu naan leen unzuruna xool leen ñu naqtabis ñu jumu min nuurikum ci seen leer gi xiila waxeef leen ne leen irji'u dellu leen waraakum seen ginnaaw delluwaat leen àdduna foofu la ñuy uteeg leer waaye du fii faltamisu ngeen sàkku foofale nuuran safara wala nuuran leer fa duriba sa deef nag baynahum seen diggante bi suurin ci ab loll mooy mur lahu ñeel na ko baabun buntu baatinuhu la fii teeg biir ca buntu ba fii nekk na fa rahmatu yërmande mooy fii ajjana moo fi nekk wa zaahiruhu li fii teeg keneen buntu ba nag mu ne min xibali ci wàllam al azaabu mooy mbugal ma bint bii àjjana moo ne file waaye beneen wàll ga safara moo fa nekk yunaadunahum ñi ngi leen di woo nag alam ñaan leen alam nakun ndax nekkuñu woon maakum di ànd ak yéen ci àdduna ba lépp lu ngeen doon def ñoo ko doon defandoo bu ngeen daan julli ñu daan julli ànd ak yéen bu ngeen daan woor ñu daan woor ànd ak yéen xaalu ñu ne balaa aha kay loolu di amoon na waaye nag yéen walaakinnakum waaye fatantum da ngeen fitnaaloon anfusakum seen bopp ay naafiq ngeen woon li ngeen doon wax gëmu leen ko woon watarabastum ngeen daan muñandiko rek wartabtum ngeen sikkoon ci lislaam mi waxarratkum waroon leen al amaaniyu mébét ya xatta jaaba dikk amrullahi ndigalal yàlla waxarrakum waroon na leen alxaruuru workat ba ci yàlla moo tax mu ne billaahi ci yàlla alxaruuru workat ba kooku mooy
iblis moom moo leen waroon moo tax ngeen yaakaar ni li ngeen nekkoon dëggoon la fal yow ma tey nag laa yuuxadu deefut jàpp minkum ci yéen fidyatun génn ak jotu wala min alladina kafaru du caagin ñu koy jàppit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi woon maa waakum seen tàppuwaay annaaru mooy safara hiya moom mawlaakum mooy aji méngoo seeni mbir kon de wa bii sa bon na almasiir mujj ga ndeem safara alam yani léegi nag yéen nit ñi yàlla nee na ndax jotul nag lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu gëm nañ an taxsha bay toroxlu qulubuhum seen xol ya li dikrillaahi ngir tudd yàlla waaw léegi nag yéen ñiy wax ne ay jullit ngeen waa nag xanaa daa jotut nag bu ñuy jàng alquran seen xol yi toroxlu ngeen jooy ngir yàlla ndax dafa jotul bu ñu tuddee yàlla ngeen waaru ndax dafa jotul bu ñu tuddee yàlla mu neex leen ndax loolu nag daa jotul wa maa ak li nga xam ne nazala wàccee na ko minal xaqi ci dëgg muy alquran wala yakunu bu leen nekk nag kalladina mel ni ñi nga xam ne uutu joxe foon na leen alkitaaba téere min qablu cëg njëlbeen fa taala yàgg alayhim ci ñoom al amadu diir ba fa qasat wow quluubum seen xol wa kathirun lu bari minhum ci ñoom faasiquuna way génn lañu ak topp i'lamu xam leen ni anna allaha naka yàlla yuxyi day dundal al arda suuf si baada mawtiha ginnaaw ak deewam qad bayyannaa biral nañ lakum ñeel leen al ayaati alquran ji laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen am xel innal musaddiqiina naka way saraxe góor yi wal musaddiqaati ak yu jigéen ñi wa aqradu te ñu lebal allaha yàlla qardan bor xasanan bu daay rafet yudaaf def na ful lahum ñeel leen walahum ñeel na leen ajrun yool karimun bu daaji tedd walladina ñi nga xam ne amanu ñoo gëm billaahi ci yàlla wa rusuli ak yeneen taami ulaayika ñooñu hum ñoom as-siddiquuna ñoom ñooy way dëggalaa koon ya wa shuhadaaw ak way seede ya inda rabbihim fa seen borom ñoom ñëpp lahum ñeel na leen ajruhum seen yool wa nuuruhum ak seen leer walladina ñi nga xam ne kafaru ñoo weddi wa kaddabu ñu narloo bi ayatina suñu alquran ulaayika ñooñu ashaabul jahim ñoom ñooy waa safara i'lamu xam leen ne annama alxayaatu dunya naka dund adduna bii laibun am po rekk la wa lahwun ak i caaxaan la wa zinatun ab taar rek la wa tafaaxurun baynakum ak puukare wante seen biir wa takaasurun ak ëppalante di gën a bari lente fil amwaali ci alal wal awlaadi ak i doom adduna mu ne lii rekk la de ajaba yéem na mu ne ka mathali xaysin mi ngi mel ni am taw moo xam ne nii ajaba daa yéem alkufaara baykat bi nabaatu ak gàncaxam summa topp yahiiju mu rafet dem ba wow fataraahu ki gis ko nag musfarran muy aji gel summa topp yakunu mu nekk xutaaman di matt wa fi laaxirati ci àllaaxira nag azaabun mbugal shadiidun bu di aji mett mu ne moo fay xaar ka nga xam ne gëmul woon yàlla waaye ka gëmoon yàlla nag moom wa maxfiratun njéggal min allahi bu jóge ci yàlla wa ridwaanun ak ngërëmam kooku loolu moo ko fay xaar wa mal xayaatu dunya déet dund adduna bii illaa mataaul xurur lu mu ne rek mu nekk xéewal guy ware saabiqu kon de rawalante leen mooy na ngeen njëkkante ilaa maxfiratin ngeen jëm ci njéggal min rabbikum bu jóge seen borom wa jannatin ak ay ajjana yoo xam ne nii arduha yaatuwaayam ba ka ardi samaayi wal ardi mi ngi mel ni yaatuwaayu asamaan ak suuf yooyu yëpp uiddat xaroof na ko lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu ñoo gëm billaahi ci yàlla wa rusulihi ak yonentaam yi daalika loolu nag fadlullahi mooy ngëneel ak yàlla yuutihi da koy jox man yashaa ko soob wallahu yàlla dul fadli mooy borom ngëneel al azim bu daaji màgg maa asaaba du jot min musibatin ci benn musiba fil ard ci suuf wala fi anfusikum du caagin seen bopp illa fi kitaabin lu mooy loolu nekk ci téere min qabli an nabraha njëkk bañ koy sosat inna dhalika naka loolu yasirun la aji yomb la ala allahi ci yàlla li kay laa taasaw damay bañ kay mooy ngeen bañ a jàq alaamaa ci li nga xam ne faatakum raw na mu leen wala tafraxu te ngeen bañ a bégit bi maa ci li nga xam ne aataakum yàlla jox na leen ko wallahu yàlla laa yuhibbu du fay kulla muxtaalin képp koo xam ne ni aji rëy rëylu la faxuurin muy aji puukaréew alladina mooy ñi nga xam ne yabxaluuna dañuy nay wa yaamuruuna ñuy digal annaasa nit ñi bil buxli ci nay wa man yatawalla ku dëddu na fa inna allaha naka yàlla huwa moom alganiyu mooy aji giijal alxamidu mooy ki ñu sant ki laqad arsalnaa yónni woon nañ rusulanaa suñuy yonent ya
bil bayyinaati ci ay layu bir wa anzalnaa ñu wàccee woon maahum ànd ak ñoom alkitaaba téere ba wal miisaan ak màndexe ya li yaquuma ngir taxaw annaasu nit ñi bil qisti ci maandu wa anzalnaa ñu wàccee alxadiida weñ gu ñuul fii nekk na ci weñ gu ñuul ba'sun aw ay shadiidun bu di aji tar waaye wa manaafi'u nekk na ci ay njariñ linnaasi ñeel nit ñi wal yaalama ak it ngir xam allahu yàlla man kan mooy ki nga xam ne yansuruhu dina ko dimbale wa rusulahu te mooy dimbale yonentaami it bil ghaybi ci lu fàttu inna allaha naka yàlla qawiyun aji dëgër la azizun aji not la ci kàttanam wala qad arsalnaa yónni woon nañ nuuxan ak ibrahim wa jaalnaa ñu defoon fii dhurriyatihima ci seen sët ya annubuwata yonent ga wal kitaaba ak téere ya fa minhum nekk na ci ñoom muhtadin aji jub wa kathirun waaye lu bari minhum ci ñoom de faasiquuna way génn la ñoo topp summa topp xaffay naa ñu tofal ala athaarim ci seeni jeexit bi rusulinaa ci suñu yonent ñu teg leen yonent bu ñëw rek bu demee beneen ñëw ginnaawam wa xaffay naa ñu tofal ca nag bi Isa ibnu Maryam moom mu daal di ñëw bim ñëwee waa tey naawu ñu jox ko al injila téere boobu di injil wa jaal naa ñu def fii qulubi alladina ci xolu ñi nga xam ne ittabauhu ñoo ko topp ñu def ca rafatan ak ñeewete wa rahmatan ak yërmande wa rahbaniyatan waaye ñoom nag def nañ ci seen biir ak labbewu boo xam ne ibtadauha ñoom ñoo ko fent yàlla mu ne loolu nag maa katabnaaha farataalu ma ko woon alayhim ci ñoom kon labbewu gi ñu nekkee yàlla nee na loolu de farataalu ko ñoom nag ñoo ko xaral seen bopp illaa ibtigaa ridwanillah lu mooy dañ doon sàkku rek ngërëmal yàlla moo taxoon ñu sosoon ko waaye nag bañ ko sosee ba pare fa maa raawha sàmm woon nañoo ak moom nag xaqa riayatiha dëgg-dëgg sàmm moom nañ ko waroon a wattoo daal wattoo wuñ ko woon noonu fa tey naa ñu jox alladina ñi nga xam ne amanu ñoo gëm minhum ci ñoom ajrahum seenu yool waaye wa kathirun lu bari minhum ci ñoom faasiquuna way génn la ñu topp yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran ittaqullaha ragal leen yàlla wa aminu te ngeen gëm bi rasulihi ci yonentam bi bu ngeen ko defee de yuutikum yàlla dina leen jox kiflayni ñaari cër min rahmatihi ci yërmandeem gi wa yaj'al mu def lakum ñeel leen nuuran leer goo xam ne ni tamshuuna da ngeen di doxee bii ak leer ga ca kaw siraat wa yaghfir yàlla baal lakum ñeel leen wallahu yàlla ghafuurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen li allaa ya'lama ngir bañ xam ahlul kitaabi waa ñuñ téere allaa yaqdiruuna ne duñ am kàttan ala shay'in ci menn mbir min fadlillaahi ci ngëneelal yàlla wa annal fadla naka ngëneel bi yadillaahi mi ngi nekk ci loxol yàlla yuuti yàlla moo koy jox man yashaa'u ko soob wallaahu yàlla dul fadli mooy borom ngëneel al azim bi daa ji màgg اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبيك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم تقبل منا تلاوة القرآن اللهم تقبل منا تلاوة القرآن وتفسيره اللهم تجاوز عنا ما كان فيه من سهو ونسيان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم اقض حاجاتنا وحاجة كل من يريد أو يوصينا بالدعاء يا أرحم الراحمين اقض حاجاتنا وحاجة كل من أمرنا بالدعاء يا أرحم الراحمين وكل من أوصانا بالدعاء اقض حاجته يا أرحم الراحمين يا رب اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ووالديهم ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك اللهم أغن فقراءنا اللهم أغن فقراءنا واقوِ ضعفاءنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم إن كان رزقنا في السماء فانزله وإن كان في الأرض فاخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قليلا فكثره استرنا بسترك الجميل اللهم يا ستار استرنا بسترك الجميل استرنا على جميع المعاصي واغفر لنا بعدها إن وقعت يا أرحم الراحمين يا رب العالمين بحق اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبيك نبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين بحق اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبحق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
yàlla rek